auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ba tey ñu ñëw ci bindub tafsir bi tey nag xam naa yaram bi xaw naa yëg coono trop bindub tafsir bi ci Ali Imran laaya juróom-ñett fukk ak benn mu mel ne rek suñu borom tudd na mbirum yahuud yeeg taxrif ni taxrifee melay yonente yàlla Muhammad alayhi salaam ci seen téere yaag dañuy nëbbi aw melo nag na uruj gi di def gi nekk si ñoom ak yëpp rek tey nag mu ñëw ci kóllëre gi nga xamante ni daf ko seq ak yonente yi te mooy aaya wa iz axadallahu misaaqa nabiyyin muy wa iz fàttalikul jamono ja nga xam ne axada jàpp na allahu yàlla misaaqa nabiyyin kóllëre yonente yi yàlla dafa wóolarante yonente yi dafa jàpp ci ñoom kóllëre ga mooy la ma aataynaakum lu leen dikkal la ma aataynaakum lu leen dikkal min kitaabin ci xam-xam wa xikmatin akuk dégg lu leen yàlla jox ci xam-xam jox leen ko ci ak dégg yéen yonente yi summa jaakum topp mu dikkaleen rasulun yonente musaddiqun buy dëggal li maa ñeel la nga xam ne ma xakum ànd na ak yéen ginnaaw ba nag yonente dab leen jamono yonente boo xamante ni dafa dëggal li yàlla wàcc ci yéen la toominun na boobaa fokk ngeen dimbali fokk ngeen dëggal bi ci yonente boobu wala tansurannahu te fokk ngeen dimbali ko xëy na yàlla du jël benn yonente sax di ko yónni ci beneen yonente mustaam yonente bi yàlla da ko indi ngir yónni ko ci yonente be loolu mustaam waaye ñaari yonente yoo xam ne fekkante neen jamono loolu am na ba tàyyi bu boobaa nag yonente ba ne war ngaa dimbali sa morom ci dëggal la muy wax war nga koo dimbali itam ci taxaw ko loolu mooy kóllëre gi nga xam moom la yàlla séq ak yonente yi kon benn yonente du jamonoonteeg moroomu yonenteem ba noppi ne di ko ñàkk dimbali baa muy ñàkk dëggal la muy wax même Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ñëw ci seen ginnaaw yonente yi dañ leen a digal ni leen bu ngeen fekkoon jamonoom na ngeen ko gëm na ngeen ko dëggal ñi leen topp itam nañ ko gëm nañ ko dëggal loolu la yàlla kóllëranteeg ci seen i téere ñoom moo tax ñoom ndegam fekku ñu yonente bi alayhi salaam jamono ñu ñëw ci seen ginnaaw te bokk seen xeet dañoo war a gëm yonente yàlla Muhammad dëggal ko saa bu ndiful loo rek bàyyi nañ mission bi nga xamante ni wala ndénkaan li nga xam moom la seen bu yonente bàyyi fa xaala mu wax moom borom bi subhaanahu wa taala daane aqrartum ndax nangu ngeen waa xastum te ngeen jàpp xalaa daalikum ci loola le isri sama kóllëre waa kóllëre gi ma seqe yow ndax nangu ngeen ko ak ndax da ngeen ko sàmm xaaloo ñu wax ñoom yonente ni ko aqrar naa nangu nan ñu ne ko waaw kóllëre gi kay dinañ ko sàmm xaala mu wax moom borom bi ne fas xadoo seede leen nu ngeen seede wa an naa man mina saahiriina bokk naa ci way seede yi ma xakum ànd géem waaw léegi nag fa man tawalaa ku dëddu na baax da taalik ginnaaw loolu ginnaaw bi yonente bi alayhi salaatu salaam ñëwee képp koo xam da ngaa bokk ci xeetu wenn yonente kóllëre googu nga xamante ni moom la sab yonente siqoon ak borom bi subhaanahu wa taala nga wan ko ginnaaw topp leneen lu bokkut ak yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam kooku day fa ulaay ko yooyu gaay ñoom alfaasiqu ko ñooy way génn ji ak topp kon ñoom alxaarijuuna an taatillaahi noo topp ak yàlla mu ñëw duñ si xanaa kay ci leneen la nekk afa xayra diinillaahi ndax lu dul diine yàlla ji tabxoona da ngeen ko sàkku ndax da ngeen di sàkku jeneen diine ju bokkut ak diine lislaam ji nga xamante ni moom la yàlla jox ay yónenteem ñu indi ko ci kaw suuf ndax da ngeen di sàkku jeneen diine ju bokkut ak moom waaw wala waaslama te wommatu na doxoo ñeel yàlla mii ngeen di bàyyi diine bi wommatu na ci moom man fi samaawaati lépp lu nekk ci asamaan man ko am fii samaat nekk na ci asamaan wala ardi ak suuf lépp wommatu na jëm ci yàlla ñaala mën a am nag taw xan ci coobareew te mooy way gëm yi nga xam ne dañoo ñëw topp yàlla ci seen coobare dégg nga wakkar xan akuk forcé waaw loolu nag am na lu ca kii wax ki ñu wax borom xam-xam bi ñu wax Qataada nee na bu ñu waxee taw xan mooy al mu'minu aslama taayi xan ki gëm dafa ñëw jébbalu topp yonente yàlla Muhammad taayi xan ci coobareem waaye na wal kaafir nag aslama kaari xan moom neexu xëy na laa yéen fama wa saalik waaw ibnu kasir wax ni fal mu'min mustaslimun bi qalbihi wa qaalibihi lillahi tawxan ki gëm dafay wommatu ci biir ak ci biti ñeel yàlla kéefër bi nag dafay wommatu karxan waaw ndax fa inoo taxta tasxiir wal qaxri ci roon tàggat akuk not ci la nekk dégg nga
waaw kon daal ñi gëm moom dañuy seen coobare moo leen bàyyi ci topp seen borom subhanahu wa taala waaye amaa jëmmi ñi nga xam ne ay kéefar lan am na ci lool mënuñ saa ñàkk topp yàlla te mënuñ ca dara waaw faaw dogal yàlla di leen wàññar bi ko di ñëme fa soob yàlla xul waxal yu yonte yàlla Muhammad neel aman naa gëm nan billaahi ci yàlla gëm nan yàlla wama ak li nga xam ne unsila wasaleef na ko xaale naa sa ñun alquran jii ñu wàcce si ñun tamit gëm nañ ko wama ak li nga xam ne unsila wasaleef na ko ala ibrahim alayhi salaam lan wàcc ci moom tamit gëm nañ ko wa ismail ak ismail gëm nañ ismail wa ishaq ak ishaq gëm nañ ishaq wa yaquba ak yaqub gëm nañ yaqub wala asbat ak sadiya muy doomi yaqub yi ak ñu setoo ci moom gëm nañ leen wama ak li xam ootiye di keef na ko Moussa tawreet ji mu jox Moussa gëm nañ ko wa Xiisa ak Xiisa injil gi mu jox Xiisa gëm nañ ko ñun ñëpp gëm nañ ko ñun jullit ñi wana bi yoon ak yonente yi tam ñoom ñëpp gëm nañ ne min rabbihim ñoo ngi tukkee ci seen borom yàlla moo leen yónni laa nu farqu duñ teqale bayna ahadi ci diggante kenn minhum ci ñoom wa nahnu ñun muslimoon way wamatu lan la koo ñel ko amul benn yonente boo xam dañ koy gëm di bàyyi morom bi comme ni yahood yi def xam nañ gëm nañ Moussa gëm ñëpp jiitu Moussa waaye bu ne Xiisa ñu weddi ko bu ne Seydina Muhammad ñu weddi ko ñun duñ def loolu nit nasaraan yi def itam xam ne gëm nañ Moussa la jiitu Moussa ak seen bu yonente muy Xiisa waaye bu ne Seydina Muhammad ñu weddi ko ñun duñ def loolu ñun yonente yëpp la ne boole gëm ni yàlla moo leen yónni kenn ku ne am na mission bu la yàlla jox wa man yabtaxi ku dana sàkku xayral islaam yi lu bokkut ak lislaam diine muy diine ku bëgg a sàkku jeneen diine ju bokkut ak diine lislaam diine jox bokkut ak sharia bi nga xam moom la sunu Boroom subhaanahu wa taala jox yonente yàlla Muhammad ku bëgg a sàkku beneen diine bu bokkut ak moom ngir bëgg koo diine woo day fa lay yuqbala dee fut nangu min ci moom diine joojee day kenn du ko nangul waaw waxoo te moom sax minal xaasiriina mi ngi bokk ci way perte ya fil aaxira ci aaxira te it mujjëm mooy sawara ndax ëllëg yow xam day perte waaw mu mel ne itam dafa am aw nit ñoo xamante ni dañoo bokkoon ci jullit ñi ci jamono Seydina Muhammad ñu daal di jékki-jékki murtad daal dem Màkka ba dee Màkka ñu féete fa ñooñu nag yàlla wax ni kayfa yahdi naka lay gindee allahu yàlla qawman aw nit kafaro yooyu wedd nañ ba'da iimaanihim ci ginnaaw seen saxalu ngëm nit ñoo xamante ni yàlla may na leen hidaaya ñu daal di dëggal Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ba noppi wëlbati ko weddi ko loolu di yéeme na loolu nan la ko aw nit di defee waaw kooku nan lay amee loolu yéeme na nee na ku mel noonu nag naka la ko yàlla di gindee waaw naka la yàlla di gindee ku mel noonu gëm yonente yàlla Muhammad ba mu neex ko mu wëlbati ko weddi kooku naka la ko yàlla di gindee waaw wa sahidoo seede nan anna rasula naka yonente bi xaqun aji dëgg la te ñoom sax gëm nan ba seede ni yonente yàlla Muhammad yàllaa ko yónni wa jaahum dikkan albayinaat ay pro ñu gis ay firnde yoo xamante ni mën nañ saa duut baaraam ni lii dëgg la yonente yàlla Muhammad yàllaa ko yónni alquran dëgg la ñooñu day xawma nan la leen yàlla di gindee wallaahu yàlla day laa yahdi du gindi alxawma nit ña az-zaalimiina ña way tooñ ulaayka gaa yooyu nag jazaa'uhum seen fay mooy ana alayhim naka war na leen laxnatullaahi rëbbum yàlla dana dal seen kaw wal malaayika ak malaaka yi dana dal seen kaw rëbbum malaaka yi wa naasi ak rëbbum nit ñi ajma'iina mboole seen xam ne xaalidiina way biir lan fiihaa ci sawara sax fiihaa xëy na tudduñu baatub naar fii waaye baatub laxnata dinañ ci déggee fii sawara moo tax fiihaa ci sawara wala fiihaa ci rëbb mooy sawara yàlla rek la ne sax ñoom ba faaw laa yu xafafu deefu woyofal xanu waluf leen alxadaab mbugalum yàlla ca biir sawara kenn da ko woyofal seen kaw wala hum te déet ñoom yunzaroon deefu leen xaaru waaw kenn du leen muñal am na ci koo xam bi mu déggee aaya bi nag ci biir Màkka ndax ban wàccee aaya bi dañ ko indi Màkka jàng fa moom mu dégg ko ba mu ko déggee dafa tuub delluwaat ci lislaam kooku nag moo indi istisna gi moo tax yàlla ni illa alladina nara ñi nga xam ne taaboo tuub nan min ba'di zaalika ci ginnaaw ban weddee wa aslahu te ñu yéwénal seen jëf ñooñu day fa inna allaha wóor na man yàlla day xafuurun ab jéggalaakoon la mu yàlla dafay sutural bàkkaar waaye rahiimun ajiram la kon ñi nga xam ne si dañoo motu ka ca dégg aaya bi daal di wëlbati ko tuub gu sell yéwénal ay jëfam jéem a topp boromam bañ a delluwaat ginnaaw mukk kooku day yàlla bëri na sutura bëri na njëgal innal lasina naka gaa yi nga xam ne kafaru wedd nan baxda imaanihim ci ginnaaw ban gëmee kafaru nekk nan ay yëfat baxda imaan ci ginnaaw ban gëmee Moussa ñi nga xam ne ñoo gëm yonent yàlla Moussa ba noppi nag weddi yonent yàlla Isa su mas daado topp njoodee kufran ak weddi yonent yàlla Muhammad ñëw ñu daal kee far weddi boole ci xam ne gëm nañ Moussa weddi Isa yonent yàlla Muhammad ñëw ñu gën ko weddi ñooñu de lan tuqbala deful nangu tawbatul seen tuub de li fekk ñoo ngi seen kufru googu day suñ tuubee yàlla du nangu tuub wa ulaayka yooyu gaay xum ñoom ad-daalluuna ñooy ñi réer te ñii ñooy ñi nga xam ñoo réer a dëgg teg seen yoon cib saan
innal lasina naka ñi nga xam ne kafaroo nekk nañ ay yéefar wa maatu tañu faatu ci kufur waxum te ñoom kuffaarun way yéefaru lan falan yuqbala deefut nangu min ahadim ci kenn ci ñoom deefut nangu min ahadim ci kenn ci ñoom ñi nga xam mil olardi du nong kenn ci moom mil uradi lu fees suuf saxaban ci wurus wala iftidaa buñ jotoo bi ci moom ñi nga xamante dañoo nekk ay yéefar ba far dee ca kufru googu ëllëg buñ leen dekkalee ba jëmale ci mbugalum yàlla buñ gàddu woon bu fekkoon ne da ngaa natt leen ni am nan lu fees suuf ci wurus itam buñ ko bëggoon a jotoo seen bakkan yàlla du ko nangu kenn du ko nangu kenn mun leen musal ci mbugal xëy na foofu nag nekkul ni dañuy dem mu nekk place boo xam nit mën na faa am or bu toll noonu wala nangam déedéet dafa bëgg wax ni boo nattalee woon ni nit am na ko fa te nekk ab yéefar ba faatu ca kufru ga bu ko bëggoon a joxe ngir ñu jotoo ko kenn du ko nangu waaw dégg nga mu ne ulaayka yooyu gaay lahum ñeel na leen adaabun mbugal alimun ga añu métti mbugalu métti dana wàcc ñoom wa maa lahum te di dina ñeel min naasirin ci way dimbali te amul kenn ku leen mën a dimbali ba mucc seen mbugalum yàlla moom allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam